salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu rek jéem a traduire lii ci kàllaama wolof même bu nekkee xaw na lu ci aw a jubadi benn séeréer mooy jéem a traduire mooy jéem a wax ci wolof donc lu si dëng rek ngeen ñu bàyyi ko professeur yi ci commentaire yi ah. léegi ñu ne maanaam nombre disjoncteurs yi léegi dootuñu ko saytu ci juste bërëb bi nu mu toll wante installation bi nu mu toll xam nga diggante bërëb bi nu mu toll ak installation bi nu mu toll am na am wutale na quoi am na wute nañ lu bëri quoi. waaw maanaam ci nataal bi ngeen di gis ñetti circuit yi dañ leen imposer ci benn différentiel de type A donc loolu. waaw léegi ci loolu ñu ne dangeen ko war a aar ak interrupteur différentiel de type A. maanaam yii ngeen di gis plaque de cuisson recharge véhicule maanaam prise bi chargé oto ak lave-linge maanaam machine bi raxas bi fóot ay yére. waaw ñetteelu nataal bi maanaam li ngeen di gis wane na interrupteur différentiel bu type A ak bu type AC. waaw ñu ne tamit maanaam circuit lampe yi ak circuit prise yi dañu war a être protégé maanaam aar ak ñaari différentiel maanaam bu prise yi ak bu maanaam bu AC ak bu yoo xamante ne lumière la tout ce qui est lampe spot et autres. léegi aussi comme ni ngeen ko gisee ci kii bi ci schéma bi. waaw aussi calibre bi nga war a taamu day sukkandiku ci yow lan nga yor maanaam ci doole bi nga yor yow sa bu nekkee chambre wala salon wala kër ban doole circuit bu nekk ban doole la am loolu moo lay jox nga xam yow ban différentiel ngay tànn. waaw ba tey calibre différentiel bi ngay tànn dafa war a ëpp maanaam dafa warul tolloo ak yow sa li nga yor maanaam li nga yor boo yoroon tey ay appareil booy sukkandiku si différentiel da ngay ut différentiel bu gën a mag loolu bu leen gën a mag nga xam ne da leen di sut dina leen mën a li gaay naan garab bu la sutul du la may ker donc nay ëpp à chaque fois calibre bi nay ëpp yow li nga jot a calculer. léegi disjoncteurs yi la ñu taamu maanaam bu nekkee unipolaire mais unipolaire avec neutre wala soit mu nekk bipolaire mais unipolaire avec phase kese dañ koy aaye. waaw dañ koy aaye. waaw comme li ma wax rek comme ñoom lu ñu bind luy norme yu bees yi mooy coupe circuit dañ koy aaye quoi soit nga am unipolaire avec neutre wala bipolaire prise yi tamit lii lañ ci taamu maanaam. waa ci prise yi ñu taamu ci prise yu am obturateur maanaam prise de terre mais day ànd ak obturateur boo gisee 2P plus T maanaam 2 points yi plus terre quoi maanaam deux mooy phase neutre ak terre donc prise yëpp da ngay jël prise boo xamante ne dafay jëlaale terre mais pas prise yoo xam ne comme yu yàgg ya yu njëkk ya nga xamante ne ñaari borne kese lay am. léegi ñu ne circuit bu nekk maximum waroo dépasser bu nekkee 2.5 waroo dépasser 12 prises. bu nekkee 1.5 waroo dépasser plus de 5 prises bon ci lu ñu jot a expliquer bu leerul aussi ci commentaire yi ngeen xool parce que tamit am na yoo xam ne dama koy tëb du ma mën a di traduire yëpp. léegi bu nekkee chauffe-eau taamu nañ ci calibre maanaam calibre fil bi diamètre bi 2.5 bu nekkee ay chauffage fil bi taamu nañ ci 2.5 taamu nañ ci. disjoncteur bu 20 ampères ok bu nekkee kii tamit bu nekkee ay lave-linge circuit bu nekk maanaam appareil bu nekk dafa war a am filam bu dem direct par circuit ngay protéger par circuit maanaam bu nekkee tey 5 lave-linge nga yor modulaire bu nekk day protéger benn waaw léegi waaw di leen remercier rek di leen naan ngeen corriger ñu ak dolli ñu xalaat yokk ñu xam-xam ci lu ñu fàtte parce que vidéo bu ndaw doo si mën a wax lépp